sëriñ Muusa Ka ne allahu zul fadlil azim kum jox nga neel dee fi la yéem fadilu mooy fadlu xamim turam wi doy na xarnu bi mooy doomi samsun wa xamar mbàkkeeg musoobe duñ ko jar moo namp yaari meeni ngor mooy bamba tey ci xarnu bi sa diiti baayam lay royaat leeruk cosaan ga day royaat nday jaadi xayru muhsinaat moo doon mbooti xarnu bi mooy noobalub lislaam fi nun mbooleem sariif yi moo ci gën donay useynu wal xasan maay xaadamam ci xarnu bi ma wax la lëf ci ay jikkoom lewet woyof ànd ak sagoom niru na baay ba mat na doom ëmb na kersa xarnu bi dem na ba màkkaam jullikaay xaj na siyaare ngën ji baay te andiwul alal di jaay nawlem amul ci xarnu bi taalif bi baaya may wayam moo doon nu duusi xam-xamam moo naan ci géejug xekkamam sirroom ba doy na xarnu bi yàlla na am la muy mébét ci nun ñu am li ñuy mébét ci moom te yàlla nan ami sët yu gën a gëm waa xarnu bi